Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. jóg jot na. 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 nañ leen jóg dem bindu ji ci liste électorale yi. Révision exceptionnelle des listes électorales en vue de l'élection présidentielle du 25 février 2024. Atel fondinkelu miliyalo noko alla carte d'identité non vatanne bije. Ou révision liste électorale ya bunda yelele mbe avril karo min kona til woro abitala fo me karo til woro lon abibanda. Woto momo na atre la carte d'identité non vatanne bije ta commission ol bijele préfecture to yeta ye safe ito yeta liste électorale to katu momo italia lon ngani yo miye pour ka ma koy ka voter ke ay banko mara fitino man na fasoto mune na fasoto alla karto wala man la joron woto alburi alieta commission ol to aliete safeje atel la carte d'identité milliard no ko non votant le bijé atel fonding kelu bi sama atello mu mansa kelti sama atello mu directeur olti sama atello mu chef religieux olti alla karto wala man la ko beti nin karto be bulu dron il lefta boté la momole ka sindi iba sindi la donc al sakla mutaw nyama ni al tata fo le 2 mai al salon ko bita bantale ibe safero bunda soron woto ni to mantra saferi nje il lefta mum mako ileta mako enola yini nga yinne soto ka sindi bema ñokati ko da jam man fali du ko dal boto assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jóg jot na. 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 nañ leen jóg dem bindu ji ci liste électorale yi. kon wax ji yëpp leer na yéen suñuy rakk yéen suñuy jarbaat yéen suñuy doom dem leen ngeen bindu ci liste électorale yi rawatina yéen ñi nga xam ne seen ginnaaw carte identité yi dañ fa bind non inscrit jóg leen teel ngeen dem inscrire ndax loolu mooy seen yelleef sama carte électeur mooy sama doole saay bu ma jaaxlee ba làmb ko daj ko rek sama xel dal rawatina yéen ñi nga xam ne dangeen naa jóge ci dëkk daldi dëkk ci beneen dëkk ak rawatina jigéen ñi nga xam ne diggante jamono bële ak léegi dañoo sëy nekk ci yeneen bërëb bu leen fàtte dem inscrire changer seen lieu de vote ngir mën a bokk ci ñuy fal wala ñuy folli te tey nañu xam ne Sénégal fi mu toll jeunes yi kese ñoo ko mën a libérer ci kaw loolu nag na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi ndaxte mooy suñu doole. jóg jot na. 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 nañ leen jóg dem bindu ji ci liste électorale yi. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.